jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xam ne yéenay bàyyi xel seen chaîne bi di Wilaya TV comme ni leen ko digtaloon ñoo ngi fii ci bërëb bi ngir jëlal leen njàngu alxuraan bi nga xam ni yéen taalibe yi ñu ko fi amal waaye itam ngir jokkalante ay kàddu ci ñenn ñi nga xam ne dañoo ñëwoon ci bërëb bi ngir ziare waaye wala ngir jàng fi alxuraan kon mbokki internet yi ñoo ngi sàkk ci yéen ak topp ngir ngeen dara bañ leen a rëcc ci bés bi nga xam ni ci la ñuy màggalal jëmm ju màgg jooju seen Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma ak mboolem njabootu Gaïndé Fatma yi di sant sunu borom di julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di dellu di sant Cheikh Ahmad Bamba di dellu di sant Cheikh Ahmad Bamba bu wóor a wóor ñun amuñu ku dul sëñ Touba bëgguñu ku dul sëñ Touba ñaari jëm yii ma ziyaar si dama amul seen fay ni ma ko doon waxee jëwriñ yi sëñ Mbàkke fii miin naa ko lool fekk naa ko fi waxtu wu nekk ba benn bés seede loo ma ne ni ma dikkee sama xol bi yaa ngi si yàlla na ma ko yàlla fayal sëñ Abdou Fatah kenn wanewuñu maa dem ba fekk biroom Colobane ni ko dama la bëgg xam mu dugal ma si biir xolam moom it benn bés dama toog sëñ Cheikh Sidi Makhtar ma wax baa gëj loo gis sëñ Abdou Fatah ma ni ko déedéet duñu gëj gise mu lu ma si tegal ni ma dikk sëñ Abdou Fatah daf la bëgg suñ demee ba sëñ Touba ki fi toogal sëñ Touba di sëñ Cheikh Sidi Makhtar seedaloo ab bëggu sëñ Abdou Fatah jëmale ko si man kon man aw ma moom seen fay waaye nag nan laa koy defee rek mooy di leen ñaanal bés bi nekk néew na ma toog bés bu ma tëdd suba ba ngoon te ñaanal ma leen démb rek ñaanal naa leen ñetti yoon bala may ñëw fii wàcceel naa leen 20 kaamil ak juróom-ñett jox leen ko addiya di doon jëmm yoo xam ni mat nañu li nu doon mooy mat doon jëmm njabootu sëñ Cheikh Gaïndé Fatma mandar googu ñu wane ko lool sëñ Cheikh Gaïndé Fatma nag yoonu murit amul fayam waaye l'islam bi yëpp amul fayam waaye der bu ñuul amul fayam ñi mu jàppale sax te duñu murit moo ëpp téeméer yoon ñi mu jàppale te doo murit bëri na koo tudd rek si borom xam-xam loxo Serigne Cheikh mi ngi si moom tàmbalee ko Cheikh Anta Diop tàmbalee ko si Ablaye Wade tàmbalee ko si Mamadou Dia waxuma nag ñeneen ñi ay imam Bay Ñang ak ñëpp moo leen yóbbu bitim réew koo fi tudd rek muy borom xam-xam moo def si yow loo xam ni jël na xam-xam jiital ko boppam waaye bëgg na ku moom sa bopp moom moo daan wax ku moomul sa bopp doo mënal sa ku mënalul sa bopp doo moom sa bopp waaw moo nu gëm loo loolu ba yoonu murit nu mënal tey suñu bopp mënal nañ suñu bopp moom suñu bopp kon yàlla nañu ko yàlla fayal jërë ngeen jëf. waaw bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin ñu ngi siyaar mbokk yi seetaan ba boolem site internet bi fii ci Taïf ci barabu sëñ Mbacke Soxna Lo. sëñ bi ban dëkk nga jógee ngir màggal si Taïf. maa ngi jógee Mexe Lambaay dëkku Cheikh Babacar Ndiaye Cargaan. ban yëg-yëg nga am ci bés bi nga xam ne ci la ñuy màggal jëm ju mag jóg sëñ Cheikh Mbacke. waaw yëg-yëg bi mooy benn man sëriñ Cheikh lañ ma tudde bi ci des ñun waa Daaru Xuddoos lan njabootu Cheikh Babacar Cargaan la fi lañ bokk man ci sëriñ bi laa nekkoon moom la ma sama wajur joxoon année 93 fi laa takkee laxe saa yi ba 2012 ma jóge fi delluwaat Lambaay kon bu ñu wootee dañoo war a wuysi loolu mooy wuysi bi yëg-yëg bi tamit moom dañ fee bokk sëriñ Cheikh la ñu tudde sëñ Mbacke lañ tërbiyee sëñ Moustapha nu ñaanal waaw kon loolu moom mooy yëg-yëg bi rek bokk ci waaw jërëjëf mbokk mi gannaaw bu nu sante yàlla julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam di santaat Seyxuna Cheikh Ahmadul Khadim ñu ngi fii ci Taïf yaa moo fukki fan ak benn ci weeru mars 2022 muy bis bi nga xam ne ci la ñuy fàttaliku sunu jàmbaar ju baax ja waaye ci biir fàttaliku gi nga xam ne ci lañ koy fàttaliku mu di Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Gaïndé Fatma ndax kenn ku ci xam ne bis bi mooy bis bi nga xam ne ci la wàccoon ab liggéey dem dajeeg sunu boroom mu di ko fay lu baax li nga xam ne daan na ko jëf ci dunya waaye ñu lëkkale ko ak njabootam gi nga xam ne ñoo nekk fii ci sunu gannaaw muy sunu sang bu baax ba Serigne Mouhamed Mbacke Serigne Mbacke Soxna Lo waaye rakkam ju baax jëli Cheikh Abdoul Fatah kon mu mel ne bis la boo xam ne lamboo na ay njariñ yu bari ndax kenn ku ci xam na ne ñaari jàmbaar yu nga xam ñoom lañ mujj tudd mu di Serigne Mouhamed ak Cheikh Abdoul Fatah bis bii dañ ci amoon taxawaay bu ràññiku amoon ci taxawaay bu rafet ba yàlla suñu borom ñëwee ko dogalam itam
jëmm yi nga xam ne ñoo leen fi wuutu di Cheikh Moustapha Mouhamed ñu ko fiy ñaanal mu yàgg fi lool te wér ak rakam ju baax ji di Cheikh Moustapha mu Cheikh Abdoul Fattah ñu ne bisub ñaari jàmbaar yi dañ koy dëxëñ ci biir bisub Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma Serigne Cheikh nag fàttaliku mooy fàttaliku lislaam waaye mooy fàttaliku yoonu murit waaye mooy fàttaliku jàmbaar joo xam kenn du ko fàtte kon bis bi daal ci gàttal ci tënk mooy bis bi nga xam ne moom la ñuy fàttaliku Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma mu di la 11 mars Serigne Cheikh nag jàpp naa ne fàttaliku moom war na jullit yëpp waaye nag rawatina njabootu Cheikhul Khadim ndax dana doy sëkk rek ci li nga xam ne moom la ko way juróom bu baax ko seeraloon mu di Cheikh Abdoul Khadir Mbacké yàlla suñu borom bu doon jeexal dara bu fayee Serigne Cheikh Mbacké jeexal waaye nag jàmbaar yi ko fi wutu woon mu di Serigne Mouhamed di Cheikh Abdoul Fattah ñoom itam ñu liggéey ci tool bi liggéey bu rafet liggéey bu sell kon nag yaakaar na tey ji bis la boo xam ne nii histoire du ko fàtte ñu ngi ñaan ci yàlla di ñaan ci barke jëmm yu tedd yooyu nga xam ne ñoom lañ fi tudd lépp luñ fi jàng ci alquran lépp luñ fi jàng ci xasida lépp luñ fi def ci turu yàlla suñu borom dajal yool ba ci Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké waaye yàlla na ko yàlla dajale itam ci jàmbaaram yooyu mu di Serigne Mouhamed Serigne Mbacké Soxna Lo Serigne Abdoul Fattah te nag jëmm yi nga xam ne ñoo leen fi wuutu di Cheikh Abdourahmane Serigne Moustapha Mouhamed Serigne Moustapha Abdoul Fattah ñoom suñu borom yàggale fi loolu te wér leen jërë ngeen jëf